est-ce que mos ngaa xam lan moo waral Sidi Lamine Niass ubbi groupe Walfadjri pour nga comprendre ko faaw ñu arrière ba ci atu 1971 jàpp 1975 jamono jooju Sidi Lamine Niass mi ngi doon jàngale li nga xamante ne moo di langue arabe ginnaaw bi mu amee expérience ci wàllu jàngale ak bëgg gi nga xamante ne bëggoon na ko xam-xam loolu moo waral mu dem ci réew mi nga xamante ne moo di Égypte ci université Al Azhar bi nga xamante ne moo fa nekk di jàng li nga xamante ne moo di droit mais plus particulièrement droit en islam parce que jamono jooju système français bi dafa dominé woon ci réew mi te pour mu mën a wax ñu dégg ko faaw mu jàng li nga xamante ne moo di droit bu ko defee mu wone beneen xar kanam politique boo xamante ne islam moo koy basé bi nga xamante ne dellusi na ci réewu Sénégal nag jamono jooju Léopold Sédar Senghor moo nekkoon président de la République ñoom ñaar nag daanaka mën naa ne neexawuñu woon ci weeru novembre 1979 ba novembre 1980 Sidi Lamine Niass passé na ko ci prison bi li nga xamante ne moo ko waraloon nag nguurug Léopold Sédar Senghor dañ ko doon considéré comme ab rebelle li nga xamante ne moo ko waraloon mooy idée yi nga xamante ne daf ko doon joxe te principalement muy basé ci li nga xamante ne moo di système politique islamique c'est-à-dire système politique bi nga xamante ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bi nga xamante ne génn na prison nag taxul mu arrêté benn yoon dafa continuer démarche yi nga xamante ne daan na ko def pour ñu gën koo dégg nag ci weeru janvier atu 1984 mu créé journal bi nga xamante ne moo di Walfadjri ci jamono jooju nag Walfadjri ñaari yoon kese la doon génn ci weer wi ci weeru novembre 1987 muy génn benn yoon ci semaine bi ci weeru mai atu 1991 muy génn ñetti yoon ci semaine bi ci weeru février atu 1993 muy génn chaque jour mais nag taxul mu yem foofu parce que ci weeru novembre 1997 ci la ubbi li nga xamante ne moo di Walf FM ci jamono jooju Sidi Lamine Niass nekkoon ki njëkk ci Afrique de l'Ouest mu tijji benn groupe de presse boo xamante ne dafay am journal muy wuyoo ci tur Walf Quotidien ak benn rajo muy Walf FM ak benn télé muy Walf TV rax ci dolli aussi mu am benn site internet bu ñu ko tënkee nag li nga xamante ne moo waral ñu tijji groupe Walfadjri mooy di leeral dëgg ñi nga xamante ne aussi dañoo nekk ci ay jafe-jafe te amuñu possibilité wax ñu dégg leen je pense que ne Walf mooy première télé bi nga xamante ne moo leen jox boobu possibilité yàgg nañ nag di dal ci kawam yàgg na aussi di am ay jafe-jafe ce n'est pas la première fois mais nag moment bii moom je pense que ne dafa jot ngir ñu rendre ko hommage comme que dañoo coupé seeni signal nag les patriotes guerre day saf mondial comme que une semaine lañ leen coupé gars yi balaa semaine bi di jeex na 1 million d'abonnés yi mat bu fekkee ne abonné guñ nañ daw léegi c'est simple mën nga bind Walfadjri Walfnet je ne sais pas di nga ko trouver ci YouTube bi incha allah na 1 million d'abonnés yi mat Sénégal dañoo toll ci moment boo xamante ne képp kuy leeral dëgg képp kuy wax dëgg képp kuy jox population bi information boo xamante ne bu vrai la en même temps aussi nga di leen yee dañ la war a jëmmal dañ la war a dooleel képp koo xamante ne aussi dafa taxaw di la néewal dooleel dañoo war a taxaw toujours ci sa côté gars yi ce moment-ci c'est notre moment c'est le moment de la révolution des jeunes sénégalais